waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla ci boole gi ñu boolewaat ñu teewaat jotaay yu tedd yi di ko ñaan mu defal ñu tawfeex ba lépp luñ ci màngee rek mu defal ñu ko aw yiw te dencal ñu ko. di leen baalu àq ci julli gi ñu weesu di leen baalu àq ñaan suñu borom nañ mu nangul ñu bépp jaamu buñ ci def te fulal ñu ko te fekkal ñu ko ay at yu bare bari te dolli ñu ay xéewal ba saa bu ci ñëwee rek ñu mën koo sant na mu waree. tey nag dañoo ñëwoon indi benn fàttalante bu gàtt rek boo xam ne dañ koy fàttali leen rek yéen te mooy lu xaw a fes loolu ci jamono te ñu koy woowee almutaafifuun wal munfiquuna fi sabilillah, maanaam ñi nga xam ne ñooy joxe seen alal ci yoon yàlla ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo alal jooj ñuy joxe waaye mënuñ koo laaj ndax noonu la leen yàlla bindee. ginnaaw bi suñu borom subhanahu wa taala diglee ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xulla wala shafaa, alal ji leen suñu borom xéwale dee leen ko dépensé ci jaamu yàlla ci gërëmloo seen borom balaa ngeen dem ba bis boo xam ne bis boobu ram amatu fa wala amatul leneen beneen buntu boo mën a jaar ba alal jooju nga am ci njariñ la jariñ foofu ñu jëm. alal jooja fañ koy dugal dafa bari ay barab yu ñu ko mën a dugal waaye da cee am bu am solo te mooy ñi ko aajowoo te mënuñ koo laaj te mu bari lool ci jamono nag foo dem mën ko faa gis te ñi nga xam ne ñoo koy gis ñëpp mooy ñi nga xam ne dañoo mën a ràññee ndax niñ koy xamee ci jamono nit ñi laaj am na melokaan wu ñuy am waaye am na ñoo xam ne melokaan woowu duñ ko am te dañuy yittewoo la nit ñi laaj di laaj. loola leen lu mat a bàyyi xel la te mat di ci taxawe ngir ndimbal la loo xam ne suñ borom bu naree dimbali ab jaam dana fexe ba mu ràññee ñooñu ba di ci ànd ak ñoom ci xéewalam googu ko suñ borom xéewale. ndax suñ borom xéewal gi mu la jox li ñuy bari bari ñaar la ko séddale daa laa jox xañ kale yow mi mu jox daa bëgg ngay sedd ka nga xam ne moom la xañ waaye kim xañ tamit daa bëgg mu gërëm loo boroomam xam ne xaala bi mu nekk jamono ji mu nekk suñ boroom ak ko teg te bañ ko amuk iñaan ci ki nga xam ne moo am wala ak coxor gu muy am ci moom. loolu la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu suñ kilifa gu baax ga wax ci ay bay mu ne in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi dorari li annahu subhanahu taala huwa alladi ataaka daaka almaala fa aysuma axtaaka fiihi talafa li wajhi ataaka jalla xalafa. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax na ci ay bay ne si suñ borom mi nga xam ne moo la jox alal ji nga yor suñ borom mi nga xam ne moo la ko jox bul xiltewoo di denc wala ngay wut looy denc naan naa bàyyi ba suba wala ginnaaw suba wala bu ëllëgee mën naa cee def dara déedéet waaye fexeel ba li nga mën a joxe ci nit ñi ñu jëfandikoo ko nga def ko. ndax bu ñu joxe misaal suñ borom day wax ne borom xam-xam yi dañuy wax ne njanaaw yi nga xam ne suñ borom moo leen bind amut kenn kum ci saxalal dépense te kenn ku ne saa boo xëyee da nga dund sax njaboot dund loolu lañ ko teg mooy wakkil bi seen borom. kon yow mi nga xam ne suñ borom defal na la xéewal nga yor alal bul xintewoo di ko denc naan danaa bàyyi ba suba waaye na nga fexe ba loo am rek bokk koog mbindee fi te nga xam ne suñ borom mi nga xam ne moo la jox lim la jox saa boo ko joxee ci yoonu yàlla boo léegi mu wutal la lu ko raw jox la lu ko ëpp te joxe googu du yam ci dolli la waaye barkeel alal jëlee def ak ngërëm ya ngi cey jëlee ëllëg yowmal xiyaam. suñ borom subhanahu wa taala it dafa wax ci alquran lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi la yastatiquuna darban fi l ardi yaxsibuhum aljaahilu agniya min attaafufi taxrifuhum bi siimeehum laa yasaluna annaasa ilhaafan wa ma tunfiqu min xayrin fa inna allaha bihi alim.
aaya boobu li mu ci jublu mooy li ma doon wax léegi mooy almutaafifu ñi nga xam ne suñ borom da leen a nattoo ñuy ami aajo yuñ duñ mën a faj te di bokk mbindeef yi bokk ak nit ñi di dund ñi nga xam ne ñooy laaj gënuñ leen a sonn waaye taxut ñu dem di laaj yi ndax mënuñ ko loolu am natt bu yàlla di teg ci def suñ borom la def ci ab jaamam la waaye nag natt bu am solo la ndax lu bare bare ci tedd nga ci la mën a juddoo ak yu bare bare ci ëllëg yowmal xiyaam ci muñ gu rafet gi ñu koy muñ suñ borom dafa wax ne ñi nga xam ne mënuñoo laaj wala dara tënk na leen ba li ñuy aajowoo ak li ñuy yittewoo mënuñoo génn di ko laaj nga xam ne mënuñoo dem ñii nga xam ne ñoo wër di laaj mënuñ loolu te ñi nga xam ne xamuñ seen situation ni mu demee saa bu ñu leen gisee dañ leen di ñëwee yaakaar ne ñu yor lañ wala ñu denc lu jut jeex lañ te fekk ni yoo nañ ko yaakaare demewut noonu xanaa kay yàlla leen suturaal defal leen ba ku leen gis am ak wegeel ci ñoom waaye buñ la waxoon la ñuy dund ci seen biir loolu mën nga ko ba njëgam ñooña lañ jublu ci xadis bi nga xam ne nit ku ràññeel dëgg moo mën a xam ñooña bay jaamu yàlla ci ñoom ndax dañuy wax ne jaamu yàlla bi gën a gaaw mooy nga jaamu yàlla ci jaami yàlla yi te ñooñu ñooy jaami yàlla yi gën a yayoo jaamu yàlla ndax li ñuy yittewoo li tax ñu mën téye seen bopp mën a nekkee noonu loolu day firndeel li xolub jullit nekk na ci ñoom imaan gu dëgër nekk na ci ñoom ndax nit saa boo amee jafe-jafe mën a toog des ak sa borom rek am na gëm yàlla gu ne ci yow ba nga xam ne yaa ngi bàyyi xel sa borom ki nga xam ne saa bu ñàkkee dana saalit ba am fu mu dugg deesut ne gëmut yàlla waaye boo leen gam-gam le da nga xam ne bokkuñ léegi nit kooku nag ñi nga xam ne ñoom la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dimbali ñoom rek ñooy mën a ràññee yu mel noonu benn kilifa day nettali ne dafa am kilifaam bu ñëwoon ci moom ginnaaw takkusaan nii bu doxantu si fa muy wax ne ba mu ñëwee nag am nag jaaxle ndax xamewu ko woon ndox waxtu woowu ak yu bare bari waaye boo ko gisee mu ñëw toog waxtaan wa yàgg lool mu ànd ak moom ca waxtaan wa nee na li muy toog lépp mu ngi xalaat naan lu mu ko war a jox boo fekk ne moom it mu xaw a am nu mu demee xamut lu mu xalaat loo xam ne seet da xolam lu mu ko mën a jox waaye mu continué rek bi kilifa ga waxtaanee ba mu xaw a timis mu tàggoo ne day ñibbi sëñ boobu gunge ko ba ñuy bëgg a tàqalikoo sëñ bi daan na ko li ne sa xel rek def ko daal ko koy juñ ne ko li ne sa xel rek def ko dégg naa sëñ boobu yëkkati la ma woon ca poosam la ca jibaam jox ko sëñ bi ne ko yàlla xam na ne ba ma fi ñëw lii laa yaakaaroon ndax lii boo ma ko joxutoon sama waa kër tey duñ reer te ba mu ñëwee da ko bàyyi mu toog ca kaw xam ne kilifaam la waaye wàccuwaay bi mu ko jox ak gis-gis ba muy xool ca moom yaakaaroon na ne tollut foofa waaye fi ngay xamee ne rek mooy suñ borom subhanahu wa taala moo xam lépp nit ñi li ñuy gis ci kaw ak li ne ci biir day wuute ci lu bare bari kon mbir yooyu yu bari la nag yoo xam ne jamono moo cay tënk nit yenn saay ak coono yu ko ci teg yoo xam ne yu métte métti la te du ko mën a wax fépp yéen sallallahu alayhi wa sallam day wax ci hadis mu ne laysa al miskinu bit tawaafi alaykum fa tut'imuhu luqmata innama al miskinu al mutaafif alladi laa yasalu nnaas ay ilhaafan nee na miskin dëgg-dëgg du jaage ni ki nga xam ne dafa ñàkk ñëw di wër di yalwaan ñu di ko sarax muy yóbbu ci njabootam di leen dundal déedéet waaye miskin mooy ki nga xam ne ñàkk na ko amu ko waaye nag mënu koo wuti ndax am na mbañu rus ba dem di tàllal loxoom keneen ku dul suñ borom subhaanahu wa taala te waxoon na ne loxo bi laaj ak loxo bi féete kaw moo gën loxo bi laaj kon moom bëgg na loxoom di féete kaw ba tax bëggut a dem di laaj loolu am natt la bu yàlla suñu borom di nattoo ay jaamam waaye nag muy natt bu am solo boo xam ne ku ko suñu borom teg te nga muñ ko te rafetal ca suñ borom mën na la cee fay goo xam ne ëllëg yowmal xiyaam doo ñee kenn te it muy lu jafe-jafe ràññee comme ni ma ko waxee léegi ndax noonu ñu ko waxee kooku doo yaakaar ci moom lu mel noonu ndax da nga koy gis ne kaw gi li nga ko gisee lépp moom lépp ma ngi baax yaa ngi gis bu nit ñi di sol mu ngi solu bu nit ñi di dem mu ngi dem waaye nag la ca biiram dëgg-dëgg waxee sulu ko
loolu la suñ borom subhanahu wa taala di wax ci alquran mu ne yaxsibuhumul jaahilu agniya maanaam ñi nga xam ne dañoo réer wala ñi nga xam ne xamuñ xaalaam toujours dañ koy jàppee ku woomal koo xam ne soxlaalut kenn dara yor na lépp te fekk na loola wute naag la nekk ca moom dëgg. looloo taxoon suñ borom di digle ñi nga xam ne ay agniya liñ ñuy dépenser seen alal ci yoonu yàlla waaye nag mbir moo gis da ciy am loo xam ne da cay gën te dépense boobu dépensé ko ci ñii mooy ëpp tuyaaba te moo gën ci ña koy def. bokk na ci yooyu yiñ ko mën a gam-gam leel ci suñ jamono ci xew-xew yi diine yi di fi am nga xam ne luñ miina baaxoo am ay coono la te muy mel ni lii ñu passé te mooy jullik tabaski kenn ku ne xam na ne képp kuy borom kër rek sonn na ci lool ngir am lum teg ci loxol njabootam. loolu it bokk na ci niñ ci mën a jariñoo mooy ñi nga xam ne xam nañ wala xaw nañoo ràññee tur yi ñuy bàyyi xel yu mel noonu di ci profité di ci jaamu seen borom subhanahu wa taala fexe ba ñi nga xam ne dañoo aajowoo lool te amuñ seen loxo li ñu koy waxee seen loxo jotu seen ginnaaw te it mënuñ koo diis kenn ñuy fexe ba di leen xam di leen gëstu te di leen dimbale ci bés yu mel noona ndax loolu tuyaaba gën a ko rëy. nett lañ fi kilifa koo xam ne moom li muy def bu demee ba toll ci waxtu woowu li nga xam ne moom moo koy dikkal ci ay tabaski ci ay xar nee nañ day jël yu mag yi di ko wecceeku yu ndaw ngir mu gën a bari ngir mu mën ci gën a dimbali ñu mel noonu te muy geste bu am solo tey ñu baree bari di ko xaw a sàggane ndax am na lu ñu aadawoo loo xam ne lu rafet la te mooy ku yor ba ne gaañ nga dem di ko dollil lu rafet la teraanga la waaye am na lu ko gën tey mu doon lu mat a bàyyi xel muy ñooña nga xam ne yittewoo nañ ko amuñ fuñ ko wuti te yàlla nattu na leen ba duñ yëkkati seenu dàll mukk ngir dem di ko laaji fenn wala ñu koy wuti fenn ñooñu mat nañ di bàyyi xel ci yu mel noonu mën nañ di taxaw mën nañ di dimbali ci bis yu mel noonu te it muy buntu bi yiw bu yaatoo woo xam ne tiyaaba ji suñ borom rek ko xam njariñ li suñ borom rek ko xam moo la ci mën a dimbali ndax noonu ñu ko waxee léegi du ñoo xam ne ñëpp a koy mën a xam ndax situation yi ñuy amee ak ni ñuy doxee boo leen gisee da ngay yaakaar ne sax yow ñoom ñoo la tane te fekk ne la ñuy jëflanteel buñ la ko waxoon tey jii nga am noo doxale waaye njariñ li taxaw foofu am te nga xam ne ki nga xam ne moom la ko yàlla nattoo njariñ loolu la ci mën a amee day gën a dëgëral ak ngëm yàlla am ndax suñ borom subhanahu wa taala mi may xéewal boo doon nekk nit mu may ko lu dul jeex yow mu xañ la waaye yow nga téye sa bopp ba doo dem ca moom di ko jongoru wala nga koy bëgg lu ko neex ngir alalam jooju ko suñ borom jox ñaar da nga ko ci gañee da nga ci gañee ak teraanga tey da nga ci sa personnalité dañuy gën a dëgër tey wax nañ ni suñ borom subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo amee jikkoy taafuf suñ borom subhanahu wa taala day doon ku leen bëgg ndax toujours rek seen cofeel ci suñ borom day gën a yokk seen pas-pas yi moom di gën a dëgër ndax nit ki nga xam ne am na lum soxla gis ku ko am te mu leer ko naññ ne bu demee laaj ko mu jox ko waaye nag rus naa tàllal ay loxoom keneen ku dul yàlla boromam subhanahu wa taala loolu ak ngëm yàlla gënu koo paase gënu ko weesu bokk na ci loolu it coono yi nga xam ne moom lay jànkonteel ci jamono coono yi nga xam ne toujours moom lay jànkonteel ndax ku ne xam ne ne kooko fu mu toll rek dana am ay coono yoo xam ne du ko mën a wax kenn ndax ki mënta laaj moroomu mbindeefam suñ borom rek lay xaar diggante bi nga xam ne moom lay toog di muñ ay naqar ak yu mel ne dana ko ci jànkonteel waaye loolu ak njëggal la ko suñ borom di ko wecce ëllëg yowmal xiyaam ak fayuk àjjana saa boo xam ne rek sonal na boppam ci lu mel noonu waaye nag dese dignitéem dese ak ngëm yàllaam lépp mu wekk ko ci boromam suñ borom subhanahu wa taala lam koy fay mooy bu ëllëgee yowmal xiyaam njëggalu suñ borom la cay am ak fayee ko àjjana ak rëcceem ci àdduna yi nga xam ne moom la ko suñ borom nattoo woon suñ borom dana ko jégal ci jëf jooju mu taxawee ak
melokaan woowu mu mel. mbokk yi kon loolu doon bind boo xam ne mën naa bàyyi xel ci jamono mën naa bàyyi xel lool ci jamono te dañ naan joxe ci yoon yàlla bu ci kenn xeeb sa bopp. ñaar fukki dërëm yi nga jël jox ko nit ku ko aajowoo jox nga ko yitteem kooku ñaan gum la ca ñaanal suñu borom mën na ko nangu loolu mën naa doon tawfeex ci yow ba doon sa njëggal ëllëg yowmal xiyaam. waaye bis maanaam nit ak koo mënti doon bul xeeb sa bopp ci def ci yoon yàlla waaye bul ne yoruma waaye bul ne li ma yor doyut wala ngay wax yu mel noonu ndax lu baax moom lañ naan jombut kenn ki am ki ñàkk ki man ki mënut ñëpp a ci yam lépp loo ci def rek te rafetal ko te def ko sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala te bañ cee am benn gistal suñ borom mën na la cee gindi ëllëg te mën na la cee defal ak tono gu kawe kawe. kon ñuy sonn suñ bopp di soñ ñëpp rek kenn ku ci ne mu bàyyi xel ci yu mel noonu tey bàyyi xel ñi ay jege ñaan ñi nga xam ne ñoo ko jege ci yu mel noonu ndax duñ mas a dem di la laaj waaye nag da ngay xam ne aajowoo nañ ci ñuy jëflanteeg yow ak seeni doxalin. loolu nag bu la yàlla dimbalee mën nga cee toolub liggéey la tool bu yaatoo yaatu boo xam ne kenn ku ne mën na cee liggéey te du jeex. ñu balu ak ñëpp di baal ak ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jéggal ñu suñuy rëcc di leen xamal ne lu ci jub rek suñu borom subhanahu wa taala waaye lu ci dëng rek ñun ñii la ak suñu doyadi di ñaan suñu borom déggloo ñu ko te taxaweelee ñu ko te lépp luñ ci yéene ak luñ ci fas rek suñu borom defal ñu ci tawfeex bañ man cee am lu koy suñu jot wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي